jàngeen jëf yéen cher internet yu syndicalisme.net ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun neskis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi li ci gën a fës. bokk na ci ñàkkum ndox jafe-jafe nag boo muyul dina am ci diwaanu Ndakaaru ndax yéen it ci liggéey yoo xamante ni kuréel gii di Sen'Eau fas yéene see sumb tax daal muy ardu askan wi ne daal ay fan yu néew daal boo muyul nag daan leen mun a muñal tuuti su ko defee nag ñu wéyal liggéey bi nga xamante ni si ñoo ngi ko sumb ni ki samedi ëllëg ñeent fan weeru sattumbar nag 7h jàpp 19h nag ndox mi dina xaw a manqué lool loolee nag la ko sabab moo di yenn ci liggéey yu nga xamante ni ñoo ngi koy def ci yenn ci gox nag fu ci mel ni Almadies Point E Ngor Fann Yoff daanaka fépp ci biir Dakar nag ndox ma dina fa xaw a taggatémbe tuuti waaye nag bu noppee rek ndox mi daana mun a dikkaat bu baax a baax ci yooyu lee kër mu di communiqué boo xamante ni kuréel gi di Sen'Eau ñoo ko daal di bécc ci xaatim bind ko jébal ko suñu naataango yi. woyal xibaar yi bi la yoon ñu wax ci tolluwaayu mbas mi ci réewum Sénégal tey ji itam génn nañu daal lu tollook juróomi doomi aadama ñàkk nañu seenu bakkan ci mbir mi nag tey ji 2246 tests la ñu daal di def nag ca ñoom nag 70 yi nekk ay cas positif 5 yi nekk cas contact 322 patients guéris 65 cas communautaire 32 cas grave ci jamono jooje nag Sénégal wàññi lu tollook 1785 décès 73074 ñoo jot a laale mbir jàngoro jooje di coronavirus 8169 nekk sous traitement ci waxtu wile 63092 ñoo wér ba ñibbi loole nag nekk aslëf ci tolluwaayu mbas mi ci réewum Sénégal ni ki tey jilee ñu desandi ci mbas moom mi ak waa ministère de la santé et de l'action sociale bi nga xamante nag ñoo ngi def ab lëj mbëju bu baax a baax ngir rek fexe ba saytu wala sax aar yéen ci laboratoire su ko defee nag ñu mën a prévenir rek ci 4e vague Covid 19 bu ñu sukkandikoo suñu naataango yi fare ci l'observateur nee na bu sax ci tembe nag amul benn delta boo xam ne duggaat na lu mooy delta mel mi rek moo fi daal dee net sax ci moom de mu ngi ci wàcc bu baax a baax loole nag ki koy xamle rek di dalal xelu askan di chef de la division surveillance di docteur Boli Diop. ñu wax ci mbirum politique ni ki démb nag alliance wala sax coalition bu ñu duppee nag yeewu askan wi nag daal dinañ koy taxawal ku jéggi ñu si bëri nag ni ki démb xaatim nañ boobu les charte mu nekk ab coalition boo xam ne la ko tax a jóg moo di fexe rek boo néewal doole waa Benno Bokk Yaakaar waaye nag ki fi nekkoon ancien porte-parole bu parti Rewmi di bu Idrissa Seck nag di Abdourahmane Diouf la mu xamle rek ne daal opposition bi bu ñu gañe woon mbooleem nag gox-goxaat yi nag loole nag du am benn impact boo xamante ni dina ko am ci cherté que dund gi ci réew ma Sénégal moom noonu xam leen itam opposition bu gañoon na ay communes yu bari loole nag dina tax ñu xam ne nag ay majorité rañ ci réewum Sénégal ci kanamu Macky Sall waaye nag loole nag du am benn impact boo xamante ni mun na ko indi ci dundinu askan wi maanaam daal jàpp na ne ñooñee nga xamante ni ñooy xiiru ci kujje gi daal mënuñoo indi benn coppax ñi ci dund bi nga xamante ni jamono ji askan wi ñoo ngi koy dund di ay kàddu docteur Abdourahmane Diouf nekkoon fii porte-parole bu parti Rewmi bu Idrissa Seck. wax ci leneen président de la République du Sénégal Macky Sall nag dina bokk ci gan yi nga xamante ni ñoo war a fekkee conférence jëm ci démocratie bi ñu war a amal ni ki juróom-ñeenti fan jàpp ki fan ci weeru décembre moom nag fas yéene doon ganub njiital réew bu Amérique di Joe Biden nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñuy jotee nag nee na daal président de la République turam feeñ na ci liste bi nga xamante ni ñoo war a teewee boobu les conférence bi waa Amérique daal di taxawal sa njiit nag di Joe Biden mu nekk ab rencontre boo xamante ni si ay chef d'état ak gouvernement personnalité société civile ak secteur privé daanu ko teewee nag te loolee nag ñu xam leen nag mënuñoo wax démocratie rek te boolewuñ ci réewum Sénégal kenn ci diplomate yuy bokk ci réewum Amérique daal ñoo ko daal di yëkkati tax daal ñu daal di boole Macky Sall ci boobule ndaje ñu waxtaanee wàllum démocratie foofee ca réewum États-Unis d'Amérique jeexale ko ak wàllum tàggat yaram Afrobasket 2021 ci ngoon bu 16h jotee nag réewum Sénégal dina jàmmarloo ak réewum Côte d'Ivoire loole nag ñeel demi-finale boobule compétition di amee foofee ca Rwanda Kigali Sénégal nag bu dóoree Côte d'Ivoire boobee day taxaw ca final xaarandi boo xam nan la wanante di mujjee ki yeneen i jongante yi mu nekk jongante bu am solo ni ki tey jii diggante réewum Sénégal ak Côte d'Ivoire ci Afrobasket 2021 foofee ca Rwanda Sénégal di laale ak réewum Côte d'Ivoire mbokk yi jàngeen jëf lii lañ indi woon ci xibaar di leen jaajëfal bu baax a baax seen qualité bi ngeen am ak ñun lu mooy loolee itam dig daje ëllëg ci beneen jotaay xibaar mbokk yi jàngeen jëf